damar sama soxna ay dégg bu ñu demee ñuy say di say ba am ñetti doom bu ñu amee ñetti doom ci kaw loolu sama papa daal xam naa dafa neexawuloon sama soxna wala bu ñu demee ba am ñetti doom ci lay doon a kës ba xam sama soxna lan la ba ci démb mu woo ma ba ma ñëw mu ne ma sa soxna si kat dama gësu ñu ne ma papaam dégg la te man tegg du dëkk sama kër ma dëkk tegg tegg boo nekkee moom doo avancé day delloo kër ginnaaw man soxna si am na ñetti bant mu instant yi de da koo génne kër gi soxna si nekkul ak man fi mu toll nii dama koo yebal ci yaayam ñu ngi ci yaayam toog ay mbokam nag waxuñu ma ci dara wax dëgg yàlla parce que comme nee jotee wu rek man sa papa la jotee tam sama papa moo moom këram am na ci droit léegi nag man ma affaire bi dafa métti daal parce que ku génne sa jabar génne sa njaboot mel na ne yow la génne waaw maa ngi jaaxle naa sama yaay ñu ni nekk magam cëm fi doon ni moom moo dellu ci waa nekk di togg ak ay yàkk wallahi affaire bi métti na ma trop daal métti na ma trop waaw ma leen di dénu yéen waa xalaas ak loolu daal moo ma jaaxle.